mbokk yi xam ngeen ni sëñ Babacar Sy Mansour Al Khalifa ci yaatalam dafa santoon doomam sëtam sëñ Moustapha Sy Al Amin ñu ko demal seeti say mag sëñ Mansour Sy Jamil ak sëñ Habib bu sëñ Mansour borom daara yi ñu dox li nga xam ni lépp mooy activité jëm ci li nga xam ne mooy gàmmo gi ñoom ñu am ci taxawaay bu rafet ñu leen di ñaanal fan wu gudd ak wér ñu yàgg a toog ci seen kanamu kilifa di dox yónnent yi dañuy jox Serigne Moustapha Sy mi nga xam ni mooy joxe compte rendu bi moom muy président moral bu COSCAS sëñ Mamadou Moustapha kàddu gaa ngi noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد الفاتح الخاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم سيدي أحمد بن محمد بن السالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di wax salaamun min allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu kàddu yu gàtt rekk la ñuy wax ci yéeney comité d'organisation bi nga xamante ni sunu wéyjur Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour moo nu tànn man ak Sëriñ Habib bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour boolenu ak sunu wayjur Seydi Aboubacar Sy di bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh boolenu ak le COSCAS comité d'organisation au service du Khalife Ababacar Sy boolenu ak la Jamaatu Nour as-Sunni nu àndandoo ak les daïra mu di la daïratul kiram bi ummud dawaïr àndandoo ak la daïratul ahmadiya ndax yoonu ndaw mag baax na ci mu boole nu pour nu àndandoo dem seeti kilifa yi jëm ci wàccaayu gàmmu gi nu nekk mu di mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam nu àndandoo di ko dox le président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye boole nu ak son premier ministre Ousmane Sonko mu boole nu ak le ministre de l'Intérieur ici présent di son excellence monsieur Jean-Baptiste Tine général ministre de l'Intérieur et des communautés religieuses mu boole nu itam ak gouverneur de la région de Thiès boole nu ak le préfet du département de Tivaouane monsieur Mamadou Gueye boole nu ak les chefs de service yi nga xamante ni ñooy jàppalante kilifa yi ci région de Thiès ak département bu Tivaouane nu tàmmali dox liggéey bi waaye boobaak léegi tabarakallahu gis nañ ni lu nekkoon rubrique ñu war ko saytu jëm ci lu doxal gàmmu gi def nañ ci taxawaay
yu rafet a rafet bërki démb son excellence le président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee wax nañ ko li ci am yépp li ñu doon ragalit lu ci ëpp mu ngi jëm ci nawet ndax ku ne xam na ni at yii nuy romb gàmmu gi ci nawet lay am yàlla def li ñu ci ragaloon yépp gisuñu ko ci mbaaxam ak kartanam Tiwaawan jot na ay ndox waaye jotul ndox mu yàq boobaak léegi le ministre de l'hydraulique ñëw na fi plusieurs fois ñëw na fi itam ànd ak contribution yu am solo indi fi ay hydrocureur ñëw na fi itam ci hydrocureur yooyu les points bas yi nga xamante ni ñooy mën di dajale ndox ci dëkk bi lépp ñu jël ko tonni ànd ko ak le maire premier magistrat de la ville de Tivaouane di El Hadji Demba Diop Sy ñu àndandoo ci liggéey boobu ba tey ñu taxaw di def la cérémonie officielle ci sa teewaay ak teewaayu ñii lay jàppale ci sa ministère ak ci région bi ñu wax la ni ñoom ñëpp kenn ku ci ne li nga waroon a def nga ko amuñu benn jaaxle amuñu itam dara lu ñu yëkkati te fekkul ñu génn ca résultat boo xamante ni dal na xel pour rekk fekk si sunu baay sunu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour ak yéene bi président amoon pour gàmm gi am ko bokk na ci visitu soxnaam yi mu am njabootam yépp ñëw nañu fekke si ko dem ba ca moom mu dalal leen ñoom ñépp ñu wan ko seen mbégte ak seen bëgg bokk ci njaboot gi ak seen bëgg jàpp ci bis bi loolu nag bu bis bi teewee danañ la ko wax yow mi nga xamante ni yaa ko fi nekkal waaye mbokki taalibe yi mbokki jullit yi réewu Sénégal Afrique ak adduna bi seede ko ñu xam ni lu ñu ragaloon yàlla dogalu ko bu ñu ci jógee itam yebal nanu mag sëriñ Habib mii bu Cheikh Mouhamadul Mansour ñu dem seeti Baye Sëriñ Mbay Si Abdoul Aziz mu seet ban shiar lay yëkkati teg ko ci gàmmu gi moo waral mu tànn thème bi ngeen gis ihyaul mawlid min ajli mujtama mutamasik célébrer le mawlid pour une société plus cohésive, plus unie et plus solidaire mu nekk thème boo xamante ni moom moo ko tànnal boppam moom xalifa bi wax ni nañu ci waxit waa daara yi ñu gëstu ko gëstu génne ci ay thème yeneen yu mën a itteel réew mi ndax fi jamono toll ñu ngi ci jamono boo xamante ni ànd dafay jafeñ ñu ngi ci jamono boo xamante ni wuute dafa jafeñ te tegginu wuute yonent bii nga xamante ni moom la ñuy taxawe bisam moo nu ko jàngaloon ndax mënul ñàkk nit tànn loo tànnul mënul ñàkk nit far foo farul mënul ñàkk nit bëgg loo bëggul waaye ci biir wuute googu tànneefu tegginu wuute yonent bi moo nu ko jàngal tabarakallahu mu nekk ci jamono boo xamante ni moom gis na ni réew mi soxla na ko xam naa dañu lay bàyyi yaa koy jotalal lool waaye dañu ni woon rek comité d'organisation bi daal ci teewaayu la présidence du COSCAS des daïra de la hadara tijaniya al malikiya al siddiqiya ci teewaayu structure yi koy jàppale la jamaatu nour
et les autres structures de jeunes ñoom ñëpp àndandoo nañu pour jëfe ndigalam bàyyi xel tegtalam bàyyi xelit li mu bëgg. ñu wax la ni le ministre de l'intérieur taxawaay bi nga xamante ni def na ko keroog bi mu nu woowee au ministère ñu dem fekki ko lu mu waroon a def lu ñu ni sax gànt am na ca dafa jël décision wax ni na wéy mu bëgg nag ñu jaajëfal ko ñaanal ko parce que ku la fekk si ci sa mbir war na nga ni ko jaajëf sama wayjur laa déggoon muy wax ni jaajëf baat bu gàtt gàtt la waaye ku jëful doo ko dégg ña jëf rek ñoo koy dégg ñu wax ko jaajëf yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na yàlla dëgëral leen tabaarakallahu comité d'organisation bi daal dana ci tudd rek ñaar ñoo xamante ni dañ ko omettre kenn ki di Amadou Racine Sy ci kër gi la bokk ak nun ci wàllu deret yónnee na fi lu ne ci ay teranga nee na kenn nit ku ñuy wax Tahiru Sarr sëriñ Abdoul Aziz mi jotal nanu lu mu fi jotal ci ay teranga jëmale ko ci luy doxal waaye boole waale ci ni wax leen sëriñ bi mu wax wayjur wi ni ko nanu ñaanal yàlla teggil nu tolof tolof yi nga xamante ni moom la nu nekkee tabaarakallahu ak képp koo xamante ni yaa ngi ci boobu waar ndax sunu réew soxla woona dal-dal soxla woona jàmm soxla woona jubo soxla woona firndey liggéey farlu ci liggéey soxla woona ab ànd wa fil ittihaadi quwwa doole mu ngi ci ànd bi nuy ànd juboo booloo mbokkoo soppante bàyyente xel ormalante sëriñ bi lii daal laa ni woon naa ko ci dolli wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.